bokki Sénégal asalaamaaleykum cet lu am solo la ci dundinu askan ba tax na njiitu réew mi woote boobu mu daan woote weer wu jot ñu war a génn setal réew mi wax na nañu ko càmbar ba gën koo ñoŋal looloo tax mu bëgg ñu boole ci ndongo yi nga xam ne ñi ngi ci lekkoolu tubaab yi ak ñi nekk ci daara yi tamit bëgg na taxawaay bu bees boobu incha allah ñu amal ko ci bu ñuy feete indépendance su Sénégal le 4 avril bii di ñëw njiitu réew mi nee na nañu ci boole conseil de quartier yi ak lépp luy association de quartier waaye it bëgg nañu boole ci